fidèle quoi. dëgg la ne maam mooy sama leader moom laa bëgg moom laay àndal quoi awma ci keneen soxla. soo bëggee beneen keneen muy maman vulgaire nga ne maman laa bëgg. mooy sama leader moom laay àndal du ma ànd ak keneen mais nit ki bu ngaralee rek nekk naa féq. dëgg la alors Diagne fooy tëjee ci mbirum maam. waaw naa si mbirum maam Ndiaye de xanaa di ko wax félicitation rek am na ndam de. barki borom Touba Mbacke maam am na ndam. am na ndam lu rëy rëy mooy. man sa ret déwén est-ce que du ma dal ci maam. boo fa dalee dal buy jëfee ndigal de. waaw xale jigéen ñi dafa nekkoon de. réglé nañ de. fii yomb na gis nga dal yi. kaa wax na li dañ def li maam Ndiaye moo def. xale jigéen dañoo dëggal bopp utal seen sécurité rek. ni leen santuma leen dara ku fi nekk teggi ndigal li génne leen ko kër yi. kese xam nga nit bu mbir yu débordé yow lañ waaw jiiñ kay. waaw yow lañu wax boo te weesoo dugg da ngay xam sa bopp kenn bëggul ku la toroxal xam nga loolu. c'est vrai. léegi nag koo ne ñii dañ fay nekk pour toroxal la boo jëfee ndigal li da ngay réglé. xale jigéen ñi fa newoon ñëpp a réglé. d'accord am na solo alors man j'apprécie maman ñoom ñëpp j'apprécie dama leen di apprécier mais maam dafa benn touche bu mu indi ci réseaux sociaux yi. tey boo gisee benn Zeyna di taal live di jaay parfum ci maam la ko gisee donc elle a révolutionné côté boobu noonu moom moo dem ba joxe valeuru TikTok tey nit bu toogee ci TikTok ba di ci gagné ay millions ginnaaw yàlla ak yonente bi maam Ndiaye am na ci part de responsabilité donc ñu koy ñaanal bu baax a baax yàlla defal ko jàmm sutural ko ba pare dafa commencé ci zéro ba tey fi mu yegg ndax gis nañ fi maam di tëdd ci ay carton ci ay mbedd ci ay marché nekk nit koo xamante ne vraiment da ngay gis ni kii elle a galéré pour yegg fi mu yegg donc wax jee fii nekk rek mais je sais que l'ira loin donc beneen point bi ñuy waxtaane toujours ñu desane ci biiru màggal Touba gi kii di Ngoy Fall nag moom it ñu ràññee woon ko si jigéen yi nga xamante ne ñooy gën a takk or ci biir Touba teg ci di battre rek comme kii ni mu ko waxee di joxe xaalis bu bëri bu takku nee nañ nag ren jile dafa mel ni ori daawa yi la solaat ndax gis nañ sax ay collage yi nga xamante ne def nañ ko mais est-ce que Ngoy Fall dina def loolu Diagne Ngoy mi ñu xam man je comprends plus les Sénégalais seen degré de méchanceté. gaa def nañ collage bi xam nga amoon na fi problème ak photographe bi. waaw yeneen koy fàttaliku. mu juróon coow lu rëy. waaw voilà donc man je disais sûrement Weuz. man tey jii nii bu mu nit woowoon na ma ban dëkk nga xam ne dañoo soxoon dama naan ko bindal Sénégal avant ngaa bind kenn. man Diagne loolu laay wax bu ma nit woowoon nii allo. Diagne. voilà dañoo nekkoon nii di recenser yenn dëkk ñoo gën a soxoon dama naan ko pour l'instant bindalagum Sénégal. mais c'est ça Weuz mais nit koo xam ne màggalu sëriñ mais Adja Ngoy Fall est-ce que xam nga ni musoo koo gis Grand Théâtre. Sorano. boîte de nuit. Kër Waali Kër Sidi Diop Kër diw musoo koo gis koo xam ne addunaam gi yëpp màggala lu mu am denc ci banque gi ba màggal ñëw mu def ay teraanga jox ko taalibi Sëñ Tuubaa yi. mais kooku noonu takk ay oram nga yow nit ku soxor naan bu daaba la takkoon waaw mais moom comme moom no léegi comme bu daaba la takkoon kon moo ko moom. Weuz sama montre bii. ma takk ko ren déwén ma takkaat ko maa ko moom kon. dëgg la mais nit ki jënd oram takk ko ren takkaat ko déwén ab Diagne ñaar mi nga xam ne balaa moo ndékki problème la balaa moo re problème mooy taxaw ci internet bi naan waaw yow mu mën a. sama saar gi yow mënoo jënd përëm yow mi nekk ci internet bi naan Adja Ngoy Fall bu daawam bi la takk. waaw përëm mënoo koo jënd waxuma xaalis de. përëm mënoo ko jëndal sa bopp mais kii yàlla teral ko lu mu am def ko ci màggal gi lu mënti am moom ak jëkkëram Askia sunu père ñu ngi koy nuyu lu ñu am dañ koy denc ba màggal ñoo ñu def ko ci màggal gi parce que ñoom dañoo comprendre li màggal gi di jëriñ nit. mais yow kooku noonu nga toog ci internet bi naan non or bi xàmmee naa ko def ay collage naan bu daaw bi la soloon nag bu ren bi bu dem ba takk bu daaw bu ren bi yàlla teral na la kon yaa ko moom. mais ku la wax da ngeen ko doon laaj moom lu mu takk. lu waaw mais xaaral sax sama lu ci gën a garaaw. mais ku la wax 100 millions yi mu bëggoon jëndaat yeneen or. est-ce que 100 millions yoon defu ko ci nag. ci gëléem ci ginaar ci patax ci boisson ci lekk berndeel ko nit ñi kuy ñibbi mu jox la paas. Ngoy Fall ku fa ñëw mu yëkkati lam am jox la ne dama paasal ñibbi. nit ñi di ko dalal mu leen di teral. mais kooku noonu mais Sénégal man lan mooy seen problème ci soor mais ooru jàmbur yi nga naan da koo sol bu daa wala solaat ak mais mel ni nit ki dafa nekk ci compétition. kii ki ñuy wax nii Adja Ngoy Fall man dama nekkoon mën naa ni këram laa daloon daaw parce que dama fa dem rek mu gis ma bëgg ma ne ma toogal bul dem. ma toog fa di ko jëlal ay image ma gis nit ki xamal na la Ngoy Fall mel bu la rombee ci couleur danaa la lekk nga naan nga fan nga nekk ci néegi fa ngeen nekk ba sedd na nga dem bu lekk jotee muy dugg ci dal yi xool ba xam ñëpp xéwlu nañ. comprendre nga nit koo xam ni à chaque fois mi ngi dem ci ñiy togg di xool li ñuy togg wala di xool ba xam ay ganam nekk nañ ci bien-être koo xam ne màggal da koo ñor est-ce que xam ne Ngoy Fall sénégalais yi solom boobu rek la ñuy gis
boo ñëwee këram li Maam Ndiaye sol lay sol lu oyof lay sol di nekk ci liggéey bi yaa ngi dégg taalibe Sëñ Tuubaa bu mel noonu yàlla teral ko yow nga war a ut solution comme moom mais Ngoye Fall mii chaque année mu takk ay or chaque année est-ce que xam nga chaque année mu defaraat këram bi chaque année boo fa doon dal chaque année boo ñëwee gis changement day defar kër gi jël ay millions defar kër gi loolu muy defalee kër gi rek am na ñoo xam ne bu ñu ko amoon xeet màggal la mais mu jël ay millions defar këram jël ay millions def ko ci nag gëléem ak lekk ak naan kuy ñibbi mun la paasal dem ñibbi jàpp màggal gii que ni liggéeyal Sëñ Tuubaa la si jublu yow ab dof toog ci internet bi jël sa photo daa bu ren taf naan xool leen Ngoye Fall photo ay or bam soloon daaw la solaat ren mais yow an sa or soxor la de mais yéen du ngeen am parce que suñu borom moo ne li may teralee nit ñi nga teg sa bët soxoree ko doo ko mës a am te Weuz est-ce que xam nga ni li Ngoye Fall am Weuz nga ni ay waay kañ laay am lii est-ce que xam nga ni yàlla jombal na la ko yàlla bëggul mu may nitam dara nga naan ay waay kañ laay am lii sabab loolu te yéene ko ka la mu am yàlla mën na la ko may te suñu sag la de ñun murit waaw Weuz banka tabaaraam Ngoye Fall li Maam Ndiaye Savon di def tuuti astu di ko def maman Vulgaire di ko def joojo golow di ko def ak képp koo gis mu nekk Touba di ko def nañ waxante dëgg te yàlla tax ci Ngoye Fall nga ko gisee moom laa la bëggoon wax de mooy defar sa kër ba mu yàññ ne kaa leen dal kilim ko ba mu sedd jël say togg yu neex di jox say gan sol sa laxasaay bu ngoon jotee nga dugg sa néeg sanca ba rafet mais Weuz amoo droit sol say or man su ma ko amoon takk ko loolu Ngoye Fall ko njëkk a def te loolu suñ man gisuma fu nit ku baax wala waa kër Sëñ Tuubaa yi taxawee ne loolu bokk ci màggal gi sol lu rafet sol sa or jàng alxuraan la màggal jàng xasaayit bernde sellal waa léegi yooyu dafa ànd ak sol yu forox wala nga sol sa baay waa léegi li nga bëgg Ngoye Fall sol ay baa ak ay bodi ci màggal wala mu takk ay yu bonam mais lu tax ngeen soxor kii yor ay oram takk ko nga naan bu daa bi la soloon na bu ren waa léegi dañ doon wax Ngoye Fall da doon luyee oram ma gis jaay côté or bi koy jaay or génn leen ci li ngeen ne man samay or luyee ma ko kenn Ngoye Fall lu mu takk da koo jënd fii waa léegi da ngeen ne woon Ngoye Fall day luyee ay or waaw léegi seenaa Ngoye Fall day luyee ay or wala li mu yor moomu ko mun leen léegi maa ko moom denc ko ba déwén mu solaat ko kon moo ko moom xanaa doo luyee nag ba un an de waaye nañ bàyyi soxor gi waaye nag kii li moom moo ko moom takk or wax dëgg fa neex yàlla mu doon jur coow lu bëri xam nga ajaratu Ngoye Fall comme ni ko jaañ naan waxee ñëpp ci moom lañ gisee sañ ñëw màggal tabax sa kër ba mu rafet sañ se takk say or di berne di jox gan dëgg la parce que mos naa dégg benn vidéo maam Ndiaye mu ne man sax ci damay roy ci Adja Ngoye Fall waaw wax na ko kon nag Adja Ngoye Fall defut lu bon lu rafet lay def fii ku am say or takk ku am sa yére bu rafet sol Ngoye da ko am takk ko am ay yéreem rafet sol yaa ngi dégg màggal comme ni ko naar waxee màggal du ñëw da ngay sol say baa sol say lii non da ngay ñëw sant sëriñ bi mooy joxe lekk nit ñi lekk nga sant sëriñ bi sol li nga am boo amee ay or nga takk boo amee yére bu rafet nga takk xëy neex sant sëriñ bi loolu mooy màggal mais du da ngay ñëw kon màggal daal boo fi ñëwee da ngaa war a solo say laxasaay kase waroo def leneen soxor rek loolu du yoon kooku ci amoon def ko de Ngoye Fall daal li mu def dara newu ci waaw ñu ngi koy sant di ko soxor la rek daal gars yi dañoo soxor rek te Sëñ Tuubaa mi ngi koy terale waaw dañoo soxor rek xam na la ko Sëñ Tuubaa terale màggal musul jot nga dem kër Ngoye Fall xeeb ko parce que kuy takk ay centaine de millions ne yóbbuwuma ko Sorano yóbbuwuma ko Grand Théâtre bësug sant sëriñ sant suñu borom bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko digle laay xaar pour def ko ci kooku doo ko yërëm mukk bi alaa yow bi diina waaye Sëñ Tuubaa duñ ko yërëm du sonn ay waxay bari nii ci réseaux sociaux yi rek réseaux sociaux lan la faj teewoo réseaux sociaux lan la wàññi sëñ moom yokkute la koy indil rek yow mi nga xam ne dangaa sonn xaalis mënoo koo jënd waxuma la ak or nit ki yàlla teral ko muy jënd oo di ko def ci màggal te bu doon nit ki sax day puukare mooy day dem ci ñoom Sorano yi ay ñoom Grand Théâtre nga ne waaw mais kooku koo xam ne at ba at lay génn mënoo koo muñal teraanga yi ko yàlla defal man de ba ma toogee aw ma or samay plaqué laay jënd gis nga mu rafet ba dee mu rafet ba dee Zeyna xoolal mu rafet ba dee nga fier ci xam nga loo ci fieree bu déwénee ma xool moom dinaa benn la mu or xam nga tax mu nga fier ci yaa ko liggéey jëndal ko sa bopp wër na yàlla waaw léegi nag fii nag nit ñi moom la yàlla dogal Sénégal nag moo mutti nag soxor soxor rek non vous êtes méchant waay c'est ça alors maman Vulgaire moom it sañ sa yekk or yi jur na coow moom it tuumal nañ ko ci ku loué parce que quand même les moyens ne sont pas les mêmes digganteem ak Maam Ndiaye quand même quoi qu'on puisse dire maam
moo ëpp moyen maman vulgaire ci li ñu ci li Sénégalais yi foog bokk parce que on sait pas encore. waaw maanaam du lu ñu mën a juger concrètement que diw moo ëppale diw xaalis. waaw ah.